mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan mooy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment di émission d'actualité politique ñu nar ci waxtaanee lépp lu jëm ci bésum week-end yi ak li nga xamante ne tamit moo jëm ci actualité nationale comme internationale duñ ci wéet benn yoon dañ si dalal ay ndaanaan yoo xamante ne seen xam-xam daal dinay màcc jëm ci wàll mi boobu ba tey min ngeen émission bi xam ngeen yan canevas ngeen di jaar pour mën a participer à cette émission mais avant tout tamit on va vous laisser avec notre invité que nous avons une fidélité de le recevoir ici sur le plateau muy kan muy Thierno Bary ku ko xam ne c'est un membre fondateur de APR Ouakam di tamit koo xamante ne daal bëri na ci lu muy yëngatu ñu war a toog ak moom waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité monsieur Bary ñu ngi lay nuyu lan ngay nuyu ak mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan à travers la télévision Jama TV. waaw jërëjëf sëñ Tidiane maa ngi lay ziar di vraiment di kontaan ci invitation bi. di ñuy mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne tey ñoo ñuy déglu di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu doon la xamante ne dina jëriñ ñëpp. vraiment di rafetlu aussi invitation bi. di dañ jéem daal wax li nga xamante ne suñu xalaat bu gàtt. suñuy mën a contribuer ci compréhension ni ñu xam lu bëri. ci wàllu actualité ki demee noonu. mu daal di am solo mbokku téléspectateurs yi yéen ñi siy bëgg a àddu à travers les sites internet jaaree ko ci fi nga xamante ne moom mooy Facebook Instagram ak fi nga xamante ne moom mooy Twitter le partout. ak boo si bëggee àddu ci émission bi mun nga woote ci numéro boobu 206 209 boo déggee dalal ton bi nga bës 54 206 209 boo déggee dalal ton bi nga daal di bës numéro bi nga xamante ne moom mooy 54 mais ne c'est même pas aussi ngeen bañ a topp émission bi rek sans autant faire des réactions mais il faut ngeen di def ce qu'on dit plus d'em vraiment plus de j'aime et de like pour pouvoir vraiment participer au partenariat de cette émission tey ñu dalal la ci biir am mbégte bu baax a baax nga teewal fii waa Benno Bokk Yaakaar ci Ouakam fii nii tey liñ bëggoon xam exactement depuis li nga xamante ne 2012 nga xamante ne la coalition Benno Bokk Yaakaar dugg si na fii nii dans la commune tey ban progrès ak ban avancement ngeen ci gis ci bi ngeen doore ak fi ngeen yegg si boo ñu doon defal un petit bilan pour ceux qui nous suivent. waaw xam nga lu ñuy wax rek mbooloo moo doole depuis bu ñu ba APR bu ñu ko sosee ba léegi ba 2012 bu ñu mettre en place Benno Bokk Yaakaar def naa ne depuis boobu ñooy gagné élection yi loolu moom kenn du ko naatable donc mu wane ne donc coalition bu dëgër la bu yàgg la. bu yàgg coalition bu yàggee nii nag def naa ne mosu am Sénégal. coalition am na fi ba tàyyi nag donc ñu jàpp ne donc vraiment coalition bi a été déterminant pour toutes les victoires yi nga xam ne jot nañu ko am. def naa ne bu ñu perdre élection avec la coalition daal. def naa ne mën nañu ko compter. surtout donc xanaa donc loolu moo tax ñu am yaakaar ne tey. vraiment lu ñu war a continuer dans l'avenir là aussi. mu daal di am solo foofu muy ci côté politique muy ci côté électorat. si angle boobu nga waxee mais tey bu ñu sukkandikoo ci côté réalisation ak li nga xamante ne progrès la ci côté réalisation mu leer na ne lii c'est un apport vraiment qui a été fait par le biais de Benno Bokk Yaakaar ou pas dans la commune exactement. waaw loolu aussi lu ñu war a mën a teg bët la. parce que je pense que toujours rek au niveau de Ouakam. toujours si wàllu élection. Benno Bokk Yaakaar fii musul perte élection. sauf nag les dernières élections bi nga xamante mooy locales yi local daal xam nga local day bëri pëcc ko ku nekk day bëgg a demal boppam. mais bu weesoo local yi daal. defe naa ne élection yi fii am yëpp. avec Benno Bokk Yaakaar vraiment dañ koy gagné. largement.
loolu moom lu leer la. ok donc pour dire que ne vraiment loolu lu am solo la aussi si suñu wàllu politique fii. ok ma gën a baamtuwaat question bi. ci apport bi ngeen indi le président de la république muy ci côté électoral. nombre de personnes nombre de votants maanaam sant yàlla à part li nga xamante ne législatif bi ci ngeen xawoon am tolof tuuti. mais ci loolu ngeen di jàppale président bi est-ce que à travers ces faits tamit yéen a ngi gis ne mu ngi gëstu la commune à travers ce qui l'accompagne. waaw loolu moom bu ñu waxee dëgg rek. damay gën a singulariser sama si wàllu APR wax ma la sax benn boo ko yaakaar. parce que APR moo porté projet président. depuis 2009 ba 2012. ah yàlla dogal na nag. dëgg neex yàlla. ñi si sonn dëgg. muy man kenn bile Lamine ñoom ma tout ça là. dëgg neex yàlla. ba léegi gisaguñ ci seen bopp loolu moom moo am. ok c'est la triste réalité. ok loolu moo am. mais ci lan lañ war di mën a sukkandiku. booy ci gis ne maanaam def ngeen effort yi war pour le président te moom amoo leen benn retour bu positif loo foog ne moom mooy gàllankoor bi exactement parce que tamit on est dans une zone boo xamante ne vraiment ku fi wax couleur marron moom xam nañ ne daf fi am doole mais lan moo mën a tax tey ba yéen gisoo leen seen bopp manque d'organisation de la part de ceux qui dirigent ou daa am ñàkk wóolante la seen biir ou organisation bi moo dese. waaw xam nga mooy lu may faral di wax. ñun dafa amoon benn groupe en 2009 lay commence toujours. ñu njëkk a gëm projet Macky Sall la. ñooñu maanaam. bañ daan en 2009 bu ñuy campagne di dem local di campagne. benn poignée de personnes lañu dooroon. dañoon romb sax ñu ñuy ree. parce que tellement que. kenn gëmu woon mbir bi. mais ñun yàlla dafa dogal. xam nga président Macky. ñun def ñaari sot la ñu def. benn bi. mooy luñ ko injustement luñ ko génne assemblée yooyu yëpp daf ñu métti. parce que ñun bëgguñ loolu mais ñaareel bi moom dafa bokk si ñun maanaam tey waajuram. ma nga ko ma nga ko ba mu ngi ko indi wakaam. te fa la dëkk si lewoon na fii la dëkkoon. waajuram. moom Kumba Cimbo. waaw Kumba Cimbo. donc ce qui fait que. ñun dëkkandoo lañu woon. donc loolu déjà sot boobu daf ñu jàpp maanaam ñun. loolu daf ñu jàpp moo tax bu ñu commencé di ko bundaxatal. automatiquement ñun def mel ni ñun la ñu leen defal. ñu gis suñu bopp. ñu sonn si nag parce que man mi di wax ak yow tey. sama école moo doonoon fu ñuy réunir. loolu moom kenn du ko naataambe. bu ñuy war dem local. dañu waxoon ne dafa am coalition Dekkal Ngor avant Dekkal Ngor dafa ñu waxoon nañu dem bokk ak ñi nga xamante ne yaakaar nañu sauf PDS quoi. mais nañu bokk ñëpp sauf PDS moo nekkoon au pouvoir bu ñu ànd ak ñëpp. sauf PDS. malheureusement fu ñu jublu woon pour bokk ci liste locale yooyu. lañ ñuy proposé comme kii place du ñu arrangé. ay suppléants la ñuy placé. ce qui fait que bu ñu toogee mel ne nañ demal ci bopp man ak sama benn rakk bu baax bu sawaroon. Jibi Njaay. daa nekk ko fi. ñu ne léegi nañ jéem a demal suñu bopp. nattal suñu bopp parce que loolu dafa am solo. ñu xam ñun nan la ñuy peser. ki la ñu ba ñu wooyee kilifa gi Mbaye Ndiaye. moo nekkoon directeur de structure. mu ne est-ce que mën ngeen demal suñu bopp ñu ne ko si mën nañu demal suñu bopp. mu ne kon am nañ beneen second plan beneen second kii mooy Dekkal Ngor. si lañu jël Dekkal Ngor automatiquement. le lendemain. ma woote école. Jibi Njaay dem wër foofu yëpp ramassé ay quarante. ñu ñëw école commencé bind. bu ñu fa jógee ma ñu daw tribunal utal gaa yëpp casier judiciaire. man maa fayal ñëpp quoi. dimanche boobu si dimanche la woon. lundi bi ñu xëy mu tal ñëpp timbre. toog ñëw sama salle la ñu commencé après delluwaat école. pour defar benn liste. noonu la ñu kiyee ba mardi bi. ok ñu defal liste dem déposé. ok bu ñu déposé ñu ngi fekk Mbaye Ndiaye. ministre d'État Mbaye Ndiaye. moom fekk moo yoroon mairie parcelle. ñun ba 2 heures du matin ñun pare na ba ñuy paree. ba ñuy déposé ba génn dañ ko fekk mu toogoon noonu di defaraat ay kayitam. mu laaj ñu sax ne pare ngeen ñu ne ko wax mun ma sëñ Touba rek mën li parce que ñun c'était la première fois ñuy déposé mais yàlla defoon na
ñu organiser ba déposer donc ñun. après campagne bi ñëw. yàlla dogal na aussi man rek maa fa yoroon sax moyen de locomotive benn véhicule. ok ñu doon circuler si loolu. ok après ñuy parti lu mu joxee ci kii sax moom daanaka bëriwul ñun ku nekk ut lu nga am rek. ok ñu commencé campagne ji dem. ok donc c'est-à-dire que ñun dañu mouiller les maillots. c'est très important dañu mouiller les maillots. moo taxee boo gisee coow li yëpp Wakaam. boo gisee ñuy coow li yëpp. frustration bi ngay gis yëpp. c'est parce que nit ñi. bu kenn gëmuloon président Macky ñu dañu ko gëmoon. ba pare dañ ci defoon suñu doole. suñu xalaat suñu xam-xam suñu lépp lañ ci defoon. ok donc le fait que ñu dem local. natt ci bopp am 800 voix. ba pare dégg ñu ngi campagne bi ñu leen def ñu ngi dégg nit ñi naan ñun ñu gëmoon nañu ne. mën nañu am dara en 2012. ci présidentielle yi parce que. ci local bi ñuy dem. dañu ñu ne affaire lii daal da ngay dem ci nit. te mbokkaam la mën na la man sama mbokk mooy kii mais xam na mais Macky Sall moom. 2012 présidentielle moom laay waxtaan donc ñun amoon nañu njort ne. duñ jël ndaare présidentielle. ok bu ñu nekkul président ca boobu temps. waaw mais buñ sukkandikoo ci bii temps ana lan lay def tey boo bokkoo ci bu fekkee da nga bokk ci membre fondateur APR Wakaam. nga dem ba mu mel ni maanaam parti bi comme engouement bi ñu ko doon xaaree amatu ko en tant que koo xamante ne soññu nga ñu bëri pour ñu ñëw adhéré lan la lay def en tant que leader. waaw xam nga loolu ak lu mu xam nga. Il y a un sentiment de frustration partout. loolu moom leader loo nit aussi parce que mënoo sonn si mbir. tey sonn si ba mbir yi sotti te xam nga yàlla même bu dee ay poste de responsabilité yi loolu. mën nañu jàpp ne sax yàlla moo ko joxe xëy na. ñëpp mënuñu jox ñëpp. mais reconnaissance dafa baax. ok ñun on n'a jamais reçu le président Macky. il nous a jamais reçu. ok man sax am naa chance tuuti ak benn ministre. ndeysaan dem ci yàlla Cheikh Mbacké Sakho. bu ñu ko waxee sama ni ma sonne woon ci APR. mu ñëw Wakaam créé benn mouvement Wakaam Macky moo ñu ñor. mu ñëw Wakaam ba mu ñëwee Wakaam. vraiment ma dajale samay nit. man kenn. ñooñu nag jooy ko ne ko nag. kii ku sonn ci président la mu ne dinaa ko yóbbu ci président effectivement. il l'a fait aussi il l'a fait. ok le président sax daanaka am na lu ma. di woon parce que waxoon nañu jël sama tur. mais boobu ba tey ban kenn gisul daal kon jëfewul ay digalam daal. waaw kenn jëfewul ndigam. léegi ci ñàkk a jëfe yooyu ak yi nga xamante ne c'est des attentes de la part de certains Wakamois. tey solution bu ne daa am ni ñu koy doxee. def ngeen peut-être plan A plan B est-ce que am ngeen beneen plan boo xamante ne pour mën a jotaat ci Macky Sall. le président parce que maanaam Sénégal ñëpp a ko bokk. kon yéen la fee ngeen organiser dara. pour wax ni ñun de retrouvailles lañ bëgg. est-ce que yéen a ngi ci tànk yooyu exactement. waaw non xam nga fii nag dafa des tuuti organisation. c'est-à-dire que dañu demoon ba jamono. kenn ku nekk bopp ci bopp ku nekk bëgg na. man la. mais est-ce que loolu nekkul di wéy ba tey est-ce que yéen seen biir exemple parce que Benno Wakaam je ne voudrais pas le dire ici en direct quoi. mais da ngay sentir souvent sax boo bëggee am invité sax. day am benn image boo si am que dañuy naan ku ne du si bëgg a àddu parce que daa am lu si xaw luus loo xamante ne tey doo xam à qui parler quoi. waaw mooy lu ma la waxee c'est-à-dire que. xam nga APR mooy locomotive bi. ok. te li ñu mën a wax tamit fekkoon ne am na teel nañoo xam nga leader dañ koy créer. ok leader. président Abdoulaye daan na créer ay leader ay masal yëpp dañ leen créer. ok jox leen. doole maanaam tey dañuy ñëw jox leen doole. parce que c'est des gens yoo xamante dañu gëmoon. président. dëgg la mais au fil ñuy dem. da xam nga. dañuy ubbeeku di foog mu am. mooy waral affaire benn boo ko yaakaar tout ça la foog mu am. te ñooñu bu ñu xasee ba ñëw. yow da ngay dem ba da ngay mel ni ku fàtte say propre. say propre souci quoi. waaw loolu mën nañ ko comprendre. ok parce que tamit mënutuloo jox kii bàyyi kii wala lii wala laa tant que amuñu benn déggoo bi rek. te loolu day jafe. parce que waa Benno dañuy ñëpp ku nekk sa parti da nga naan man la. waa APR aussi ku nekk bëgg a taxaw ne man aussi man la. affaire bi man la xam nga am nañu xamante ne si dañ jël train bi en cours. donc amaana sax lañ ci am sax ña sos mbir bi sax. amuñu ko si. sama compagnie gi. ok donc loolu yëpp. dafay indi moo tax pour ñu toog déggoo waxtaan. day jafe. parce que kenn ku nekk da ngay gis sa bopp boo gëmul yàlla trop. bon da nga naan man maa war a njëkk mbir mi man la waaw
instant actuellement kan mooy ki nga xamante ne mooy seen coordonnateur fii nii. xam nga mooy lu ma la wax sànq. yàlla dogal na. ba ñuy wax mbirum coordonnateur. boobu. mën naa la nettali tuuti ah. ok on est prêt pour ça. ba ñu doxee mooy ba ñu en 2009. bu ñu doxee mbir yëpp. dox mbir yëpp. yàlla dogaloon nag yàlla moo dogal man maa amoon as tuut. man maa uti casier judiciaire maa fayal ñëpp. maa yor sama oto sama essence taal yéeg wàcc dem. yàlla moo ko dogal. ok du sama ngóora. mu des lu dul ñu dañuy créer comité électoral. bu ñu ne dañuy créer comité électoral. dañu mettre en place dañuy installer comité électoral. bon après ñu ñëw daje. ah tey l'actuel coordonnateur boobu. waxuma ko pour quoi que ce soit mais boobu. moom sax local yooyu sax moom deful woon transfert de fukki yem donc mënu waroon wootee fële gi jëloon donc bokkul ci liste bi. ok bañ toogee di wax affaire coordonnateur. man boobu comprendre ma. nekkati dañuy waxtaan nii rek ñu ne am na sax benn oustaz fu nekkoon xaw ñu waar tuuti. ba ñu balaa ñoo tàmbalee mën nañu yoon yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñuy ut njiit. bu ñuy sal njiit ku yëkkati loxo bokkoo sama kii genre yooyu. ñu ñëpp ñu toog rek affaire bi jaaxal ñu. ñu ne coordonnateur am benn jigéen mu jóg ne diw mu jóg ne bile. noonu la demee. noonu lañ ko désigné. man affaire bi. bon affaire bi xaw maa jëli kaw. parce que bon j'ai pas compris. mais est-ce que vous étiez du tout d'accord avec ce qui avait dit cette femme là. xam nga boobu dañ toogoon nii rek. man nag maa fa mënoon revendiquer wala quoi que man j'étais mal placé. pourquoi xanaa bokk aussi les membres fondateurs. waaw j'étais mal placé parce que. problème d'éducation la. parce que kenn du wax man la du yow man la xam man loolu. mais aussi tamit ci ab bànqaas boo xamante ne gis nga ne yow am nga les compétences pourquoi pas dire man la aussi. bon man daal noonu laa xam nga man noonu laa c'est comme ça que j'ai été éduqué. parce que man je suis beaucoup plus acteur de développement. j'ai toujours milité dans les associations. te boo xoolee association gars yi ñoo lay jox yow la. du yow ñaay taxaw ne man la association da nga gis gars yi dégg parce que du xam nga comme c'est volontariat la. donc boo ne man la kenn du ko maanaam daal gars yi ñoo xool ne yow mii mën nga leen kii ñoo joxoñ la. nga dem parce que kenn boobu kenn amul xëccoo du bëri noonu temps jamono yooyu nekkoon naa président ASC Yaakaar. ak yeneen président association. wala da nga sentiroon manque de compétence ou pas. non pas ça non pas ça parce que boobu fekk xam nga man. lu bon j'ai fait les bancs. vous en avez l'expérience. waaw bon fekk na maa ngi jóge université créé dem jàngale. créé sama école. kenn dimbalu ma je suis parti de rien. ñoom bu ñu ñëw école bi fekk ci parti de rien. instant boobu bu ma la waxee salaire ma amoon ak nu ma créé école ba école bi dem ba ñëpp ñëw fekk man mën ci génn jàppale nga xam ne lu mu gàtt am naa yàlla dimbal na ma si loolu. dimbal na woon na ma amoon naa yenn outils de management yi nga xamante ne. mën naa manager une équipe. ok dans ce cas est-ce que pensez-vous que. dañuy mën a jàpp que ne maanaam ki nga xamante ne mooy njiitu parce que ki fi nekk njiitu benn APR. mën nañ jàpp ne moom mooy le président de la République. parce que koo jiitu rek yow yaay moom foofu. est-ce que tey dañuy jàpp ne maanaam ay limites la pour coordonnateur bi ou pas que certains di wax ne maanaam APR Ouakam dafa xaaw a sooxe parce que dañuy jël basé wu si élection yi nga xamante ne yu passé wu la. tey dañuy sukkandiku maanaam ñàkk a farlu la. ci ki jiite maanaam APR di coordinateur bi wala Macky Sall li mu doon xaar ci yéen pour mouvement boobu daf ko si amul. waaw non mooy lu ñu wax rek c'est-à-dire que lu quelque soit lu mu neexul wax aussi. c'est-à-dire que yàlla rek moom mooy sàkk nit. ak ay limitam. c'est-à-dire que kii nga xamante ne xëccoon na ba nekk coordinateur muy sama xarit la. bile yàlla dogal na amul woon yàlla moo ko dogal amul xarañ ci boobu. ok amu ko woon il faut ñu nangu ko aussi. du ma wax njàng parce que moi j'ai fait la différence entre njàng ak intelligence. mën nga jàng te doo intelligent. xam nga fu ma waxee. ok parce que bokkul. ok intelligence ak éducation. instruction bokkul. instruction mooy connaissance yi nga xamante ne da nga koy am ci benn cursus. bokkul ak intelligence mooy faculté bi nga xamante ne da nga koy am de discerner le bien et le mal. tu peux être instruit ne bëri na nag gars yi fii dañuy dem ba doctorat dem ba kii. bon pour ñoom ils sont alors que. bokkul ce n'est pas pareil. donc loolu mën nga nag. bañ a jàng. mais nga am yàlla may la nga am xel.
xel bi rek du dara nekk ci mbooloo mooy déglu leen. di wax di partager yow li ngay xalaat. di jël seen xalaat. di ko jëfandikoo. loolu mooy intelligence bi. ok bu am solo parce que boo gisee ñu lay laaj lii yëpp dañoo def certains constats. maanaam dañu gis yeneen coalition yi yeneen partis yi comme Pastef tey. au moins on a vu ils ont organisé des dons de sang. di def ay certaines cérémonies mais on voit rarement APR dans la commune ñuy def ci yooyu. bu ko defee loolu nag day tax ñun on ne sait pas le but on ne sait pas le pourquoi. kon day baax boo leen ñëwee ngeen leeral à travers. ñi leen di seetaan. si loolu noonu ñu bëggoon tamit xam lan moo tax pour dernière question yu mën a dem ci beneen actualité. lan nga gis ne tey bu ko waa Wakaam taxawaatoon rek. dinañ am dañ bëgg ci APR. waaw dina jafe. Wakaam il faut ñu wax dëgg. dina jafe parce que ci jàpp ne tey moom mooy coordinateur. ñu nangul ko. parce que mais est-ce que aussi parce que c'est légitime pour lui tamit. waaw force à un moment donné au fil ñu dem xam nga affaire bi. au fil ñu dem ñii di ñëw dañ ko fekk ci loolu ñu dëgëral toogaay bi. ñun amoon nañu tuuti man ak moom ak yooyu amoon nañu tuuti xëccoo ci loolu parce que ab deuxième fois à 2012 bu ñu ñëwee commencé woon naa fippu. ak yooyu mais fekk moom amoon na avantage parce que. atu la woon si waaw am na ñu ko doon amoon na visibilité bi. non pas visibilité am na ñu ko doon jàppale suuf moom nga xamante am na ku ñeme dañu la dee. dafa am ñoo xamante ne j'étais rompu la tâche. ñoo ko doon conseil di ko jàppale. ak yeneen. donc loolu dafa nekk handicap ñun. effectivement le poste coordinateur à Ouakam a été un handicap. parce que tey boo jàppee boo ngoyee ci benn affaire. nga jàpp ne ku wax leneen tax mu nga bëgg jël sa place. day poser problème. alors que yow. da nga waroon mooy ak ba léegi loolu mën taareel. Wakaam mooy amul même APR ak. benn bu si yàgg du ñu réunion tant que waxuñu ne diw def fii ñëw tant que waxuñu ne dañuy war a mobiliser barki dem moo Ndiaye ba ñu mobiliser ba ñu waxee dañuy dem fële. ñu woote Grand Théâtre alors que premier ministre ñëw na fi. ñu woote réunion donc bu jeex na dem na. au lieu que ñu toogaat jàngataat lañ fa jëlee. waxtaan xool yëpp ban conduite à tenir déedéet dañ toogaat rek. mais Grand Théâtre bi est-ce que amoon n'est-ce pas. fële la woon Guédiawaye. ba banlieue ba fële. waaw Pikine waaw mooy barki dem moo mais foofu amoon ngeen une certaine mobilisation. waaw non les gens ont essayé de temps soit peu. de mobiliser. loolu mais dafa am nga militants APR yi. dañu dem ba découragé parce que mënoo yow saa bu élection jotee da ngay wax ak ñoom élection bu jeexee parage si alors que élection bu jeexee. loolu yëpp xam nga loolu mooy wax rek. te kenn ku wootee réunion. non ñu ne war a wootee diw ma war a wootee te diw moom. ok nekkul problème. am na solo bu baax dañuy dugg ci beneen point boo xamante ne daal dinay ñeel actualité mu jëm ci yenn frustration yoo xamante ne on a commencé à noter ça partout dans le territoire sénégalais exemple souvent dañuy gis ay jeunes yoo xamante ne qui sont venus de différents lieux. maanaam ñoom daal daa mel ni politiku Macky Sall bëreetul ñu mu doy dans la population en majeure partie tey dam lay jox exemple des jeunes Fatickais yoo xamante ne foofu mooy fi nga xamante ne moom mooy cosaanu le président de la République. mais boo demee ba ay Fatickais di def ay frustrations et consorts est-ce que si njàngat tekkul ne Macky Sall il est bon tant que qu'il cesse le pays maanaam mu bàyyi dëkk bi mais dama lay bàyyi question boobu nga xalaat ba ñu dem seetaan élément bi nga xamante ne c'est des jeunes Fatickais maanaam qui se sont révoltés vraiment pour dire non au président de la République est-ce que ça n'aurait pas des impacts négatifs à travers le président Macky Sall nañ dem seet élément bi ñëwaat. di leen di nuyu yéen ñëpp di leen di sant sama kàddu nag du si bëri le président de la République laa interpellé directement. président say doomi dëkk yii di liggéey ci université bi la ñuy toroxal di leen dàq ci biir université bi fii ci Fatick parce que mënuñu comprendre tey ñu jël suñu suuf tabax fi lu toll ni université recruter ci ay doomi war see recruter ay doomi Fatick nga jël université bi jël beneen dëkk fal fa seen doom mu ñëw préparer pour dàq ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biir dëkk bi juddoo Fatick yaroo Fatick màgge fi ñu waroon leen a jàppale fii ci biir université bi mu jóge fële ñëw di leen di dàq di jël ay doomi dëkkam fase na leen andi Fatick loolu moom dañ leen di wax ne du fi jàll ça passe pas du jàll parce que nag wax nañ leen xamal nañ leen ne tey ñun dañoo jéggi ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu fal au niveau de Fatick parce que amaluñ ñu njëriñ seen bopp lañ fi nekkal ba moo waral tey dëkk bi lépp lu fi nekk ñu lay xamal ne la soo bëggee Fatick delluwaat ci sa ginnaaw jàppale la comme nañ la jàppale woon dès le début ba nga toll fii nga toll tey Fatick jaxasoo na de
Fatick am na problème seetaan nañ ko te président loolu du sa cër waroo seetaan dëkk bi ñii nga yaakaar ne dinañ la jàppale si biir dëkk bi duñ la jàppale dañ lay yàqal tey boo ko xoolee mouvement bi nga xamante ne nii moo nekk au niveau de Fatick muy Fatick APR Fatick va mal tey bu chaque jour bu ñu yeewoo nit ñaa ngi ñëw di dugg di bokk si biir mouvement bi di intégré lu ko waral lu dul dëkk bu doxul lan mooy problème bi moom mooy dëkk bu avancé wul secteur yëpp a ñàkk am problème tey bu ngeen xoolee tey mais lii lu ko gën a ñaaw dëkk si dëkk bi ah ñu andi leen fii defar fa université ñoom ay ndaw it Fatick di fa liggéey nga jël université bi fal fa beneen doomi dëkk mu ñëw di dàq waa Fatick non loolu duñ ko nangu te nag dañu bugg di la alerter nga noo si mun a gaawee nga wax ak directeur bi mu jëlaat xale yi nga xamante ne ni ñoo doon liggéey si biir université si li mu gën a boo bëggee am jàmm boo ko deful nag fi ñu jëm ak yow moom mooy lépp loo fi def fii Fatick dañ koy yàq te boo ko xoolee sax Fatick benn activité. Merci beaucoup pour cet élément mu am importance bu baax a baax tey monsieur Barry. tey lan mooy sa première réaction ak sa commentaire selon gis nga un chef d'état boo xamante ne fi mu cosaanoo rek ñoo ko njëkk a bedd ci ay wax te jeune on peut dire que c'est la jeunesse vraiment qui est l'espoir du pays. waaw xam nga ñii seen métit du dara. def naa ne jógul ci président xam nga président. dafa fal ay nit pour ñu fal ay nit nit ñooñu fal nag ñoom ñoo war a gën a mën a jege askan gi ñii li ñuy jooy tey mooy kenn ñëw nañu ci université bi am keneen ku ñëw dàq ñi def alors que loolu sax xam nga loolu amaana bu koy def sax président da ko yëg donc dafa président aussi loo ko muntu wax aussi ña bëri ña mu jox ndombal tànk dëgg neex yàlla mérité wuñu ko nañu wax dëgg parce que tamit bu la joxee ndomal tànk ci waxuma la sax ci wàllu nga liggéeyal Sénégal loolu mooy primordial bi mais ci wàllu politique gox goo nekk war nañu sentir ne Macky Sall am na ko mu jox ndomal tànk foofu mais pourquoi vous certains politiciens maanaam lu jëm ci certaines questions yu mel nii yoo xamante ne dafa am rapport ak jeunesse yu frustré et consort doo leen joxoñ baaraamu tuuba subitement le président mais da ngeen di wax ñi nekk si entourage am est-ce que li ni mel mun na am ci dëkk sans autant que le président bañ si am une responsabilité. waaw xam nga responsabilité président fi ñu ko mën a natt rek mooy. ña muy fal. am ci ñoom yaakaar. pour ñu demal ko ci nit ñi. parce que loolu moom solo. boo fayee ministre de l'intérieur pour mu sécurité pour ministre de l'agriculture pour mu régler problème ministre de l'emploi c'est pour ça extra. donc il faut que kenn ku ci nekk. xam lan la jox lan la ak noo koy defee. même ci wàllu goxam ngi nga xamante ne mooy région bi nga xamante ne mooy Fatick. ci dëkk bi nga xam Fatick. mais Fatick bëri na responsable. bëri na ay autorité bëri na fa. ministre kii mu ngoon foofu fa la jógee ministre du sport fa la jógee. Matar Ba Birame Faye extra mais donc waru am problème. bu ñu waxee dëgg su loolu wàllu politique. war nañ ñooñu ku ne kenn ku si nekk war na mën a toog ak ñoom ñoo njëkk a toog seen bopp. xool lan la ñu mën a jàppale seen askan. mais ne sont-ils pas à mal dans l'oreille quand on dit Fatick va mal est-ce que parce que c'est des expressions purement politiques yoo xamante c'est déguisé de façonnement quoi. tey est-ce que c'est pas quelque chose à gâter au-dedans de ça quoi parce que mun na yàqal le président aussi. waaw non xam nga est-ce que du moom moo war a xam ne lii sama dëkk la. maanaam jël si les choses nécessaires. waaw xam nga ñii. bon benn du ma sous-estimer seen revendication mais c'est pas tout Fatick du c'est même pas une partie c'est une infime benn groupe de personnes là. non aussi mais autre chose à souligner parce que maanaam tey am na ñeneen ñoo xamante ne si ay association lañ bokk groupe parce que c'est presque dans l'ensemble des communes de Fatick. dañoo sos benn association bu tudd Fatick va mal bu fekkoon nit ñi rek kii la mais ñi pàcc lañ ci loolu. loolu purement politiquement parlant est-ce que tamit gisoo ne c'est des inconvénients yoo xamante ne mun na leen bettee loo xamante ne yàqal leen seen aventure politique tamit. si on se dit politiquement. non dëgg la loolu moom. parce que vraiment je ne veux pas que vous niez que c'est parce que dama gis ne da nga ko minimiser un peu quoi. comme seen coalition lay consort. waaw non minimiser wu ma ko dama la bëgg non si je vois ça. c'est-à-dire que en réalité. mooy lu ma la wax rek c'est-à-dire que le président n'est responsable de rien parce que moom il est le président de tous les Sénégalais il n'est pas le président de Fatick ni de Ziguinchor ni autre chose
xëy na nag ci wàllu politique ñamu jox ndomal tànk te ñu dëkk ci gox googu. ñooñu ñoo war a mën a taxaw waxtaan nañ te war na ma ñii sax. di wax ni ñàkkul jot jéem nañoo sax. gis ñooñu. Non, non, c'est-à-dire comment dire, Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, leur avait dit que dina leen jox benn rencontre ci semaine bi, mais ñoom eux-mêmes ils ont dit que maanaam bu loolu amul ñoom dañuy jël seen précaution. Est-ce que tamit du doon loo xamante togg ba mu ñor keneen ñëw parce que y a des ce que Cheikh Yérim Seck disait l'homo pastefensis y a des Pastefois qui sont là boo leen rusolee dañuy wadda loolu tax ma ne est-ce que du leen yàqal seen aventure politique est-ce que amoo leen si ay tiitaange ci jeunes yi nga xamante ne waaw non moo xam nga foo dégg ni kuy jàmbat di nga am tuuti tiis di nga am tuuti loo si calculé ci wàllu politique. xam parce que Fatick daaw leen dégg si bu ñu demee ba léegi ñuy dégg. yàgg naa Fatick moom yàgg nañ si genre. waaw donc bon presque daan nañ jàkkoon nii rek mais toujours président moo fa doon gagné donc cela veut dire que foofu ñu fa majorité. mais effectivement bu ñu demee ba léegi ñuy génn télé di wax ak yooyu di kii. donc y a problème. ok est-ce que yow gis nga ne maanaam à travers ça gis nga ne parce que on a dit que Prodac. Et FONSIS ay DER ay AFPT est-ce que ñooñu gis nga ne sont des entreprises ou sont des organes yoo xam ne sont du tout crédibles ou ils ont une certaine importance dans ce pays-là. waaw non xam nga gis nga la relation yi nga xamante dafa am entre agents yooyu ak nit ñi dafa am problème bi nag problème de communication la les gens ils n'ont pas suffisamment de communication. loolu moo am ci affaire bi du dara. état bi amul lu mu deful pour que jeunes yi mën a insérer wu. amul lu mu créé mais information bi nu mu war a jàllee. jàllewul noonu. xam nga loolu on peut pas le reprocher au président Macky Sall. moi je ne défends pas le président mais on peut pas le reprocher ça. maanaam dafa am c'est à la responsabilité de qui. mais des gens nga xamante ñoom la ñu jox loolu ñu gérer ko. non si parce que si on dit l'État on dira parce que. Tout ce qui se passe dans le gouvernement, c'est le chef d'État qui est à sa tête. Madame, qu'on doit indexer vraiment la première responsabilité. Mais pourquoi vous niez chaque jour le président ou il y a quelque chose dedans? Non, c'est-à-dire qu'en réalité, moi, je suis maa gën a tuuti dama yor école. yor personnel. Des fois dañ def la xamante ne man santuma leen ko. wala ñu ma wal ci même ci taxawaay dafa lay jox exemple rek. ci taxawaay jàngale bi sax. léeg-léeg ñoom ma am ci ñoom confiance ñu dugg si jàngale. ma romb fekk la ñuy wax du noonu wala naka si noonu. mais da nga leen di corriger. mais est-ce que tel est le cas avec le président. mais dama lay wax rek. est-ce que mën naa mais loolu bu ma koy defee mënu ma ko def tous les jours. te mënu ma at tout le temps. mais mun nga bàyyi benn alerte boo xamante ne. ba boo fa nekkatul sa kàddu nekkal la fa. waaw non mais xam nga ba jeunes yi yuuxoo fii. xam nga président ne dégg naa leen. xam nga dafa créé waat benn fonds. yëngalaat agence yëpp. leen fexe leen xale yi ki donc xam nga dégg na leen. ok mais est-ce que ñooñu ñu waree taxaw ñu koy taxaw. xam président nag moom daanaka dëgg na yàlla kenn mënul lam-laamee ne. bëgg na liggéeyal Sénégal. mais est-ce que le président de la République Macky Sall. dañ wax ne Ousmane Sonko vraiment il est détesté par les vieux et consorts. mais Macky tamit est-ce que gisoo ne. côté affaire maanaam côté juvénile maanaam daf si xaaw a lajja parce que fi ko jeunes yi di xaaree souvent du fa ñëwee. waaw non xam nga mooy lu mu la wax rek. c'est-à-dire que moom bu muy ñëw fii. Macky Sall bu muy ñëw. dafa amoon benn plan. plan Sénégal émergent bi te dafa amoon étape aussi. processus. am processus. ok. donc processus bu njëkk bi mooy defar capital humain bi. deuxième bi mooy infrastructure troisième bi mooy infrastructure yeeg économie bi loolu mooy générer ressources yoo xamante ne mel ñu jël nit ñi am xëy na moom ci phase boobu la toll. tey mu ngi ci phase boo xamante ne tey lu mu liggéeyoon yëpp mooy infrastructure yeeg lépp. puis déjà xam nga ñu boon créé kii jam ñaajo bi yëpp c'est juste pour que loolu bu paree. defe naa ne jeunes yi ñi nga xamante jot ñu liggéey. ci bëri. dañu mën a insérer mais xam nga lépp étape la. mënoo defa doo lépp à la fois. boo tax keroog bu ñu ba jeunes yi yuuxoo. tuuti mu génnee benn fonds
mais en réalité le rôle de l'État n'est pas de créer des emplois. xam nga loolu tamit lu am solo mooy État dafay jàppale secteur privé nit ñi aussi. il faut ñuy investir ñu nangu jël ay risques di investir. dans l'entrepreneuriat. xam nga parce que tey boo xoolee li ñu orienté léegi njàng mi sax ñu koy orienté loolu parce que ñun tamit suñu ndaw yëpp koo waxoon nag bureau la bëgg a toog koo waxoon nag bureau la bëgg a toog. ok aujourd'hui ndaw boo joxoon léegi 500 000 francs. na ko jéemal def dara. ba motul mu jël ci am def ko neneen naka neneen alors que. pourtant am na bëri na structure de financement yoo xamante ne dañuy jàppale daw ci wàllu entrepreneuriat ci wàllu nangam mais lu mu la rek. communication bi des na toujours. Okay. Il reste le plan. mais c'est-à-dire man je comprends un peu mal. Dans un état boo xamante ne tu as tenu une télévision publique une télévision nationale après on dit que y a un gap de publicité ou de communication. parce que tamit les faits sont là. mooy lu mu la wax rek. mooy lu mu la wax rek ñu ñàkk. ñi nga xamante ne ñoom ñu jënk xam nga bu ñu la joxee agence. ñu joxuñu agence bi da nga ko war a di ko ñoom te ñu ngi jéem sax. ñu ngi jéem léegi gis naa temps yi. ñu joxee agence bon FONGIF lu mu def di ko jéem a. fiscaliser ak yu demee noonu. mais ba tey des na. ay ANFP yëpp bon. ay ANF kii bu jeune mooy kii wu jeune yëpp. yooyu yëpp boo léegi mënuloo xam yow noo fay duggee noo amee noo nangam doo ko dégg fenn. ok donc ñii di gérer loolu aussi dañ ci am responsabilité. man boo gérer mbir. pour jàppale nit ñi pour ñu créer emploi pour di financer. da ngay fexe. gën a di def rapproché ñoom dem ci dans les communes. def ay panel def ñu ko doon jéem sax autant. ok def ay panel def ay nangam nit ñi xam ne fii lañ bëgg a mën a jaar pour tel jour puis gën a former nit ñi dans le cadre de l'entrepreneuriat et cetera. mais loolu yëpp defe naa ne c'est pas pour rien ngay nit bu toogee di am ay collaborateurs. du am ay nit ñi xamante ay yeneen bras yoo xamante ñoo koy jàppale ci liggéey boobu. ok mu daal di am solo dañuy dem jël beneen li nga xamante ne. mooy beneen élément bi ñu seet ko muy actualité récente muy Ousmane Sonko ca Patte d'Oie dañ si gis mooy dafa finir par des gaz lacrymogènes on va suivre l'élément avant de revenir sur le plateau. mu daal di am solo bu baax tey à travers élément bi tey j'ai envie de vous dire maanaam Ousmane Sonko c'est un modèle politique qui gêne l'État du Sénégal qu'est-ce que vous avez envie de me dire. waaw man un modèle politique. da koy def entre guillemets. baal ma parce que un modèle politique parce que xam nga lii sax du cër. xam nga nekkuñu période électorale. donc yow boo xamee ne yàlla may na la lii. yàlla moo ko may pilaate bi yàlla moo ko may lañ ko nangul aussi. donc du sax ba safaa nga jóg. doxantu ñi di ñëw ak ñi di ñëw def attroupement circulation yi bloqué extra. boo gisee nit ñi di politique di intervenir loolu la. bu fekkoon période électorale la kenn du ko laal kenn du ko sax kii mais di les gens en pleine le jour de travail. nga ñëw di doxantu tout en sachant que boo génnee nit ñi
c'est une frustration parce que ñëpp mënuñu kontaan naa ci état. mais la visite du président de la République Macky Sall à Thiès qu'est-ce que ça signifie donc. waaw lan la signifie. waaw mais xam nga visite bokkul. non si c'est tous les deux c'est des visites aussi. moi je ne vous comprends jamais tamit. parce que affaire bi tamit maanaam kii talaatay ndeeru kii la ak ay alarbay kare. parce que ñoom ñaar ñëpp on dirait que ce sont des humains kii dafa def tey lii suba kii ñoo def lii. comme pourquoi magnifier ceux du président de la République. après Ousmane Sonko nga ne mënoo comprendre on n'est pas dans une phase politique et consort. waaw non mais mooy bokkul xam li tax. pourquoi pas bokkul. kii dafa nekk parce que c'est un citoyen du Sénégal aussi. waaw mais citoyen dafa am lu ñu la may ak lu ñu mayul da nga am loo moom loo moomul. pourquoi on l'interdit à ça. non boo gisee mooy lu ñu wax rek mooy lu muy créer c'est-à-dire que boo fekkee yàlla bu génnee. yëngu tuuti nit ñi génn profité aussi. indi attroupement bon circulation bloquée. même agressif sax mën na ci profité donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ne. bon loi bi du la ko may du la ko permettre. léegi da nga bëgg Ousmane Sonko dem ci jàkka ba mënee fa politique am. déedéet xam nga nekkuñu ci période électorale. campagne électorale aussi. comprendre Macky Sall à Tambacounda Macky Sall à Thiès qu'est-ce que ça signifie donc. waaw mais yëpp xam nga bokkul boo léegi mën a bokkul. bokkul kii dafa comment man si vous m'expliquez très bien je vais être d'accord avec. je vais vous expliquer. xam nga man. la politique du président. man président def lu ma dara. sincèrement def ma ñu bëri sax ñu ma wax ne da nga. non mais on ne sent pas à ça. waaw non on xam sent nga pas ça. parce que man dama gëm ne. yàlla mooy joxe. ok te yaakaaruma ci kenn pour quoi que ce soit man li ma doole bu ma yàlla may. jéem naa ko investir ba bokk ak ay nit. maa ngi contribuer au développement te xaaruma Macky Sall xaaruma kenn. donc man nag te bopp laa gëm. mais am nga droit nag ci wàllu politique. gis nit nga xamante ne am na xalaat yoo xamante ne yow. parce que man démarche Macky Sall bi. président Macky Sall mooy lu ñuy wax ñu démarche participatif et inclusif. c'est-à-dire que tey. xam nga dafa amoon jamono. bu gars yi di bëgg a dimbali. askan bi dañuy toog ci bureau bi rek xalaatal askan bi. da ngay toog ci bureau ne bon fi war na am tali fi war na jaar ni war na nii war na naa. mais xam nga loolu tey. actuellement ak ci président di posé. dafa dàq loolu yëpp. maanaam tey. day dem fekk population bi. déglu leen loolu c'est très important. mais celui qui aspire être président tamit est-ce que il n'a pas l'obligation d'aller visiter la population aussi. xam nga li daf bokkul. non à 3 reprises yaa ngi may wax bokkul. te man gisaguma argument buy confirmer que ne bokkul. c'est-à-dire que man c'est ça qui me gêne un peu yoon moo dàq loolu. comment c'est-à-dire que ku bëgg a nekk président dafa am période boo xamante ne lañ lay may pour lañ lay may. nga dem di dox ci askan bi. kon ki nekk président moo am ndey ki ko nekkul amul ndey. xaaral ma ñëw. wala bokk wa ilaa bu fekkee da ngay déplacé wu dem. bu amul benn problème mën nga déplacé xam nga Malick Gakou déplacé la fii amul problème. président mais c'est pourquoi je vous dis Sonko n'est-il pas un leader gênant aux yeux de l'État du Sénégal. waaw non un leader gênant. toujours ma ne la rek da nga koy def entre guillemets. il n'est pas gênant. mais aussi yàlla da ko may popularité yàlla may na ko. mais ni mu koy utiliser pour man. dafay xaw a gàllankooru. république maanaam day xaw a maanaam day xaw a jalgati. comment yow yàlla may na la benn popularité bi. nga bëgg et puis li muy def yëpp c'est tout ay calcul la rek li muy def yëpp du. voilà non c'est-à-dire xam nga tey j'ai envie de dire quelque chose. par exemple. tey ça me semble que Ousmane Sonko da di benn produit boo xam ne. dafa jógte rek bi mu jógee ñu xam plein d'ambition qui a des motivations vraiment qui veut le développement qui n'incarne pas le sous-développement après yéen ñi nekk ci pouvoir ngeen ne ko du fi amee est-ce que loolu tamit bu boobaa dëkk bi bu jengee d'une part doo leen ci am part de responsabilité parce que boo bëggee ne lii c'est illégal te buñ gëstee histoire Macky Sall tamit dañuy am envie wax la ne ana kan moo forcé woon ne dina voter par la force Fatick te amul carte d'identité aussi. C'était qui exactement. waaw loolu yëpp xam nga nit la rek nit day def erreur. loolu d'accord nañ ci. nit day def erreur d'accord nañ ci. ok mais mooy lu ma la expliquer encore ma ne la. le cas de Ousmane Sonko. man de. en âme et conscience. li ko yàlla jox nii. l'utilise pas maanaam léegi dafa dem ba romb ba dépassé ko. li ko yàlla may nii. dafa dem ba dépassé ko léegi day mel ni day def abus day mel ni day abusé wu. li ñuy wax dëgg
ñoo de mën day habitué parce que tamit toog en plein jour Ndakaaru nu mu xatee nga génn yor sa oto dem ñëpp génn yuuxu black non xam nga loolu léegi Ousmane Sonko tey maanaam il doit être privé de toute chose. déedéet xam nga ki demul science liggéey moom dafa yor oto rek di wër xam nga bu doon da nga dem da ngay dem mais c'est un droit, c'est son droit le plus absolu. le droit notre droit s'arrête où le droit que l'autre commence. mooy lu ma la rek. tu ne peux pas te permettre de circuler dans les rues, créer embouteillage, créer même mën naa wax ne sax créer insécurité parce que au fil ñuy dajalee di yuuxu mais lu ne mën na fa am donc yow tu ne peux pas te permettre cela c'est pas pour Sénégalais nga rek. mais kon vous êtes du tout d'accord on gaze la population sénégalaise à travers la sortie de Ousmane Sonko. waaw moom population bi ñoom ñoo kii rek ñoom ñoo bëgg ku leen gaz rek nga yàlla ñu baal. mais vraiment. génn Ousmane Sonko dox biir Dakar. jar na tax ñeen ñu bëggul liggéey li ñu liggéey. dara ñu tëj seen cantine yi. parce que loolu mu fa am bu attroupement amee rek automatiquement gars yi dañuy fermer seen cantine parce que nga xam ne dañuy agressé. loolu yëpp boo gisee police di intervenir. c'est toujours pour assurer la sécurité des gens. fekkoon ne danoon dox normalement du am benn problème. foofu sax mais buy def loolu. saa yi boo amee attroupement saa yi boo amee regroupement nit ku ko créé la ñuy wax ne déet defal nang parce que boo amee attroupement fii les gens yow am na militants yoo xam ne ils viendront vraiment t'applaudir mais ñenn ñi ils viendront pas pour ça ils viendront pour autre chose. boo see policiers yi wàcc débarqué tout ça là. Padois gis nga Padois mu mel. moo gis ñu wàcc loolu yëpp c'est juste pour assurer sécurité nit ñi. ok donc bu fekkoon ne en période électorale nii carrément mu wóor na ne. loolu moom droit la da nga war a circuler kenn mënu dara. policiers dañ fa nekk de. mais xëy na peut-être. duñu jox kenn lacrymogène dañu xam ne da nga nekk ci sa campagne am nga ci droit. di ko bu fekkee d'accord ak ni mu defaree. ni mu doxalee léegi exactement boo doon joxe comme doxalinam nii la war a nekkee comme parce que lépp loo dindi am na loo fa war a teg. kon exactement Ousmane Sonko nan la war a doxalee. waaw non xam nga dafa war a def comme yeneen leaders yi rek et puis même muy bokkul. parce que bu defee comme yeneen leader tamit du doon seen cible. waaw du doon seen cible yéen. parce que du fait qu'il soit dérangeant vraiment c'est ça qui fait que bu mu génnee dem àll ba. ban àll exactement. bu mu génnee def àll defoon na campagne pour dem temps nemmeeku tuur boobu. xam nga pratiquement boo xoolee. xam nga amoon na fay. attroupement waaw amoon na mais sax tane woon na foofu xam nga foofu c'est pas du capital bi. ak yeneen. yekk amoon na ay mais dëgg est-ce que gisoo ne APR. bu ma la ko mënee jox yéen ci seen wàll bopp da ngeen nekk ci tâtonnement boo xamante ne vous ne savez pas comment faire ce leader là. waaw non xam nga. parce que y a beaucoup de choses yoo xam ne ça remarque ça depuis l'arrivée de Sonko depuis vraiment que ñu sentir ne c'est un leader typiquement vraiment qui est chanceux vraiment. dañ koy coller ay motifs quoi désordre à l'ordre public affaire rébellion et consorts. est-ce que c'est pas loolu du salir l'image du pays. non xam nga loolu. nit ñi mënuñu loo deful nit ñi mënuñu ko taxal noonu. dañu ne Sénégalais mën na yokk mais du sos loo deful. yàlla daf ko jox benn popularité bi. mais malheureusement il n'utilise pas comme il faut. maanaam popularité bi yàlla jox na ko bu génnee ñëpp yoo ko boo xamee loolu kay. da ngay éviter tout le temps di génn di dem ci yenn lieux nga xamante boo fa demee. nit ñi dañ la fekk ci buñ la fekk see duñ yem ci li ñu la fekk ci rek. leneen mën na fa jur. xam nga Padois dafa bëri ay cantine bëri ay fi ñuy jaay bëri ay nangam. boo ñëwee juróom kenn du liggéey. ñi dañuy lem seen décide xam nga loolu tamit doy na baaru. ñu ànd ak yow ñu àndul yëpp dañuy lem seen bagage. du ñu liggéey. am na solo ñu dugg feneen parce que xam naa ne moom foofu on ne serait jamais du tout d'accord avec vous parce que ça me semble que vraiment y a d'autres façons de faire boo xamante ne état bi daf ko am bëgg ko gàll ci ab leader boo xamante ne certains pensent que vraiment day def lii du droit mais yéen doo leen fexe ba nangu ko dañuy dugg ci beneen transition muy naka nga gisee li nga xamante ne mooy visitu président de la République fële nga xamante ne mooy ca Thiès. waaw mooy lu mu la rek sànq. man je suis acteur de développement. J'ai été président du comité de développement local. liggéey ak ENDA GRAF USAID ak kii. ba ñu defoon liggéey nañu ci benn plan local de développement ba xamante ne. xam nga nit ki tu peux pas mënoo nekk ci place am. ji mënu ci pas à sa place. nit d'abord damay commencer nit. nga ñëw rek tabax jot nga jël sa pantalon ci tissu dagal ko noonu da nga koy bàyyi moom mu tànnal tissu am. ou tailleur am. d'accord donc loolu exemple ma joxe mooy tey. aujourd'hui
ce n'est plus jamono bi nga xamante ne. autorité dañuy tëju ci seen bureau. bëgg a tracer yoonu Thiès. lu ñu fa war a def ak lu ñu fa warul def ak nangam. da ngay wàcc ci terrain bi. da ngay ciblé Thiès dafa doon capitale dafa doon second capitale ba xam bon mun na deuxième capitale la doon. ok xam nga la. ok donc da ngay wàcc ci terrain bi. déglu nit ñi. ñi nga xamante ne ñoo la fa nekkal ak toutes les associations de base. parce que foofu la affaire am solo. maanaam ñi ngi képp bi structure ba fa nekk. ñoo toog ak yow. ñu ne la tel kii lii mooy jafe-jafe tel kii lii ma jafe président ne waaw lii def naa ko fii. lii manqué na fi lii manqué na fi ñu tënk. ne waa léegi bu ma delloo. naa fexe lii nga xamante ne manqué na fi nangam ak nangam. loolu mooy gestion loolu mooy démarche participative. inclusive. mais doo toog palais rek. woo sa ministre ñu toog seen bureau. ne bon Thiès war na am raay Thiès war na wala kii wala lii wala laa. loolu je pense que c'est une démarche bi nga xamante ne. certains disent que président Macky Sall recul politique la def à travers cette visite parce que xam na ne bëri na lu muy lajj ca Thiès te il faut mu réformer ko. waaw xam nga loolu kenn mënu ko dafa ñu ko waxati. loolu moom kenn mënu ko bañal. parce que au-delà de l'aspect économique. l'aspect politique mu ngi aussi. loolu kenn mënu ko loolu moom te mais du c'était pas le man pour man. du def na ko feneen avant lii. bu muy gagné 2012 avant muy gagné il a fait le tour du Sénégal donc du ku tàmm loolu ku gëm ne. il faut nga dem au contact de la population de base. pour waxtaan ak ñoom dégg loolu la gëm moom. donc loolu. dafa tombé rek tey ñu naan ay politique mais moom noonu naka jekk noonu la mos a fonctionné ba gars yi toogee di grève fii. ba gars yi toogee di revendiquer fii. Dakar dafa jël kiyam. wër Sénégal. ok ñi gëm ne Idrissa Seck peut-être un dauphin du président. grâce à ce qui s'est passé hier est-ce que vous êtes d'avis de ces propos. waaw xam nga nag am na la xamante ne ñoom i neen la. non si vous en avez aussi une lecture politique. vraiment. li ñu ci mën a jàngat. mooy. Idriss Seck mën na nekk dauphin au président loolu moom parce que tekkam bi daal. am na. loolu moom mën na nekk parce que lu ñuy waxtaan la ba teg ko. mu ne tekk. est-ce que ça aussi c'est profitant pour vous du fait que Idrissa Seck à la candidature Idrissa Seck chef de l'État du Sénégal est-ce que certains membres d'APR ne seront-ils pas perdants. non c'est sûr. loolu moom dina am frustration. dina am ñu xamante ne duñ ci ànd. mais man gëw ma ne sax dañ yegg foofu. ñun gëw ma ne yegg foofu mais su waay ñun. kon ça veut dire vous êtes du tout pour le candidat. le prochain candidat. mais loolu xam nga loolu. te boo koy wax doo si am benn gêne à travers jeunes yi nga xam ne li ñu gëm. ak yow li nga gëm aussi non xam nga jeunes yi. man li ma d'accord man. non aussi tamit man dama foog ne ku bëgg image u Sénégal jëm ca kanam instant yi lu jëm ci 3e mandat vous en avez plus le droit di ko évoquer aussi. waaw non xam nga on a fini de mettre ça dans la tête de cette. non si. non xam nga on a fini de mettre ça dans les têtes des jeunes. mais man li ma d'accord man. da nga ma naan kii amul fi mu jënd liggéeyul deful dara mais kenn doo dégg kenn mën na la kii liggéeyul. xam nga le président de la République. li gënoon tax mu mën a def recul politique toog. mooy dëkk boo xam ne nee nañ la liggéey nga wax dëgg waaye bëggatuñ la gis. loolu kuñ ko def war nga toog. waaw mais bëgg ñen ñoo ko bëggul gis. non dugal si biir maanaam réseaux sociaux yi à travers les émissions télé. vous verrez ça en tout cas ba élection yi moo wane ko de élection yëpp moom mu gagné mënu métti élection mooy gagné ba législative bi sax moom moo gagné. donc j'ai envie vraiment de vous rigoler quoi. mais yow de c'est-à-dire que xëy na peut-être popularité compte popularité wàññeeku na. loolu d'accord nañ ci. ok mais ba léegi. il faut reconnaître Benno est majoritaire dans le pays loolu moom du dañ. mais sincèrement par là est-ce que au fond de vous êtes du tout pour le président pour le prochain candidat du président. mais pourquoi pas. yan impact la war a mën a jur ci dëkk bi. pourquoi pas. yan impact. nit ñi xam nga sa waay. il a yoon dafa ko may ba pare. c'est-à-dire que tey. le débat est là le débat juridique il est là. donc ñii nee nañu kii mais ñii nañu mais conseil constitutionnel moo yor dernier mot bi. ñun am nañu droit. parce que Macky Sall kenn xam nga da nga ne candidat. ok da nga ne xam nga candidat ak mandat du benn de. si je sais très bien am na droit. postuler à la candidature. Maintenant
ñun loolu la ñuy wax ñun waxuñu ñun bu ñuy porté dañuy ne suñu sax ñu ne nag Macky Sall moo suñu candidat. Non, c'est-à-dire parce que Macky Sall en tant que tel, le Conseil constitutionnel en tant que tel, on leur met dans un seul pot parce que ils sont du tout pareil, égal. Tey boo leen génnee le premier ministre Amadou Ba ñëw wax ne vraiment amul lu ñuy wax notre candidat c'est Macky. Les grands ténors du parti ils ont dit pareille chose. Tey kon vous ne considérez pas la parole du Conseil constitutionnel. Non Conseil constitutionnel waxu fi dara. maanaam départagé wul li mu wax. li te waroon tax tey. président ñu wax président du am deuxième mandat du am troisième mandat mooy président ba mu décidé wàññi mandat am. boobu bu ko wàññi woon quinquennat. dañu ne nii ñu fait 2 mandats successifs. Le mandat est de 5 ans pas 7 ans. Alors que moom il était dans un mandat de 5 ans de 7 ans. Donc Conseil constitutionnel ba Macky Sall amee volonté ne damay wàññi leen ma ko bu tey bu fekkoon ne amoon na mun droit mayoon noonu constitution ñu wàññi ko. Macky Sall wàññi kiyam. wàññi ko. kon boobaa tey duñ ko wax mais yoon mayu ko bëggoon na ko mais yoon mayu ko. waaw léegi loolu jàll na. tamit mandat 5 ans lañu wax. maintenant. man bu ñu teg nañ teg waxu mandat fële. mais nañ teg waxu candidature. mais incha allah les conseils constitutionnels moom mooy décidé. bu fekkee ne droit mayu mu def mu nekk candidat. aussi seulement le conseil constitutionnel. et la paix du pays qu'est-ce qui valent plus. waaw non xam nga. non c'est une question il faut me répondre à ça. waaw d'accord xam nga bu ko man je ne pense pas que mu am incidence sur la paix du pays. xam nga nii si parce que il faut que les gens précédemment ce qui s'est passé tamit c'était un miroir. waaw xam nga man maa la yaa ngi fi maa ngi fi. lu gën a jekk. mooy lu gën a raisonnable. mooy xam nga la waat Abdoulaye Wade bien que waxuñu affaire troisième mandat mais dañ ko bëggoon kii yeeg demoon ba mu demee élection dañ ko gagné. mais nañu bàyyi. mais vous avec Macky Sall vous n'attendez même pas d'aller aux élections et perdre les élections. parce que ceux qui volaient voleront. déedéet. xam nga ñun dañuy wax rek bu doon voler rek. kon Abdoulaye du fa jógee. bu doon voler rek. déglu ma. kii du fa jógee. Diouf du fa jógee. donc les choses sont tellement évoluées ba nga xamante ne tey. ku ne sàcc. dana da parce que yow balaa ñu ne birib média yi bëri nañ balaa ñu gën ci bureau yi. ok malheureusement on est au terme de cette émission. mais vraiment damay ñëw dañuy dem ci question tic au tac. tic au tac vous n'avez pas droit d'argumenter. dama lay laaj nga ne ma waaw wala déet. mën na la citer le tour nga tic. si vous êtes du tout prêt on peut aller. dañuy dem ci question tic au tac. tey lan mooy li nga xamante ne gis nga ne moom mooy. li gën ci wàllum politique pour def maanaam li nga xam pour le progrès du Sénégal yenn réalisation la Sénégal war a mën a am ba jekk politiquement et dans le milieu international boo ma mënul citer quelques réalisations qui sont prioritaires ici parfois pour le Sénégal. Bon. Juste deux. Maanaam gérer le pétrole à venir. Très important. Et contenu local bi dafa am solo aussi. tey quand bu mu la waxoon benn un leader opposant gênant dans l'opposition qui vous avez envie de me citer. Non mais forcément c'est Sonko. Mais pourquoi aussi ma question précédente sans que dama wax un leader gênant un modèle gênant politique. tu me dis non. waaw mais comme dama may ma argumenté. dama problème. ok j'en passe. Non parce que démarche am c'est aberrant. Non j'en passe. Actuellement je connais ta position. Voilà. Précédemment vous ne voulez pas vraiment argumenter parce que vraiment vous allez être dans le trou. Mais je comprends maintenant. Qu'est-ce que j'ai envie de vous dire? Est-ce que vous êtes du tout vous pensez que le président peut aller au 3e mandat sans que le pays soit dans un désordre? Mais oui bien sûr. Ok c'est vrai la jàmm lañu bëgg. Ban dëkk mooy dëkk bi nga xamante ne référence la ci yow. Sénégal. Lan nga d'accordul ak coordonnateur APR bu Ouakam. Maanaam ñàkk il n'est pas outil sur le plan management. Parce que groupe boo ko jiitee. dafa am noo koy manager. Ok lan ngay rafetlu ci doxalinam. Bon en tout cas pas grand chose sincèrement. Ok Abdou Aziz Ouakam dañuy xaar ci ñoom gis nga ne mën na ko remplir.
monsieur le maire Abdou Aziz. waaw bu baax. ok sincèrement bu ñu waxee dëgg rek. ok tey Sonko gëm nga ne dina dem élection. mën na dem de mais mën na bañ dem aussi parce que moom moo dugal. vous choisissez une question. ah. c'est 2 questions à la fois vous pensez qu'il va y aller ou pas. non il va y aller pourquoi pas. Karim Wade. oui ñu koy administré kay de war na dem. Khalifa Sall. moom aussi dañ ko administré war na dem. est-ce que tey ci livre lu Cheikh Yérim Seck boo amoon loo xam ne yaa ngi koy rejeté gëmoo ko ci lan lay doon. non Yérim Seck nag dëgg neex yàlla. xam nga nit ñi lu leen arrangé. vous êtes en train d'argumenter waaw. non man livre am bi loo xam ne d'accord ci. man na d'accord naa si lépp lu muy wax si livre am bi sincèrement. ok tey boo doon cité média boo xamante ne gis nga ne il ne va pas à parti pris média boo xam ne daal sa mission c'est de bien gérer les choses amul jéego ou pas da ngay wax. bon Sen TV asafula. TFM. Jama TV. ok mais tey ban journaliste nga quel journaliste te motive plus ici au Sénégal boo xam ne gis nga ne vraiment il fait les choses très bien. Mansour Faye bu Sen TV Mansour Diop te mu dem Mansour Diop. Mansour Diop. te mu démissionné. waaw ok moom la moo démissionné. ok moom vraiment. est-ce que gis nga ne Cour des comptes à travers dossier Covid bi gis nga ne dina am processus judiciaire bu normal. waaw mais forcément comme les choses sont devenues publiques. foog mu am. loolu moom kenn du ko werante. ok kan mooy ki nga xamante ne gis nga ne mun na yore coordination affaire bu Wakaam mu jëm ci kanam. bon pour un nom exactement. waaw moom parce que dafa bëri ay prétendants. kii man. ok merci beaucoup pour dernière question. vraiment lan nga gis que ne lan nga gis est-ce que gis nga ne xalif généraux yi maanaam depuis l'arrivée de Sonko dañu commencé di leen di teg dans un lot boo xamante ne waroon nañ fa weesu mais comme xeebeel boo xamante ne loolu je vous donne droit d'affirmer pour nga tëjee ko émission bi. waaw non mais boo demee ba ne ba ma faloo. loolu ñëpp dégg nañ ko du am gàmm du am lii am laa. xam nga loolu da ngay joxatoo cër suñu loo fekk. après nga jëlwaat gannaaw léegi di def la cour marabout dañuy xam ne kii gëmul dara nga baal ma quoi. ok c'est ça la réalité. ok boo doon jox le président Macky Sall note depuis ba mu yegee ba tey. macha allah il a fait. 100% 10%. non pas 100% 100 kenn mënul def 100%. ok combien de pourcents. au moins 60%. Sonko loo bëgg mu bàyyi. Sonko mu bàyyi tuumali. loo naw ci moom. gëm nga papa bu mu gëm. macha allah c'est très important. c'était un plaisir ñu lay am ci plateau bi vraiment. on est très content. merci monsieur Thierno Bary di directeur école tamit. dëgg la mais j'ai envie de vous poser 2 questions. direction bi yaa ngi siy gis sa bopp. direction. si école bi consort. waaw alhamdulilah. vous êtes polygame ou pas. non je suis mon. ok merci beaucoup vraiment c'était pour le faire un petit sourire vraiment. ñu jeexale ko émission bi tey lan ngay tàggatoo am bokk. waaw mais di gërëm ñëpp di sant ñëpp di am mbégte. ci kii bi. invitation vraiment di leen encourager. parce que je pense que vous commencez à bu ngi commencé def vous commencez à faire votre chemin. parce que affaire bi. mooy lu ma wax rek bu leen xaar kenn ci dara. faut pas attendre l'état tout de l'état c'est pas possible. donc moo tax bu ma gisee des jeunes aujourd'hui qui s'organisent autour d'un projet. duñ def lu dul ñaanal leen. encourager leen. c'est très important parce que gëm sa bopp rek moo wóor. kenn nekku fi yàlla rek moo fi nekk. ok macha allah merci chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV yi ñu ngi doon seetaan gis ngeen ko noonu lañu leen ko waxee woon jëfee nañ ko noonu à travers seen émission les échos du moment muy am alxames bu jot ci waxtu bi di nuyu directeur général bu Jama TV bi nga xamante ne comme on a l'habitude de le dire moo ñu wena leex téléspectateurs yi di nuyu kilifa diine kilifa aada yi ñu leen di jox dig daje bu ëllëg incha allah ci beneen jotaayu les échos du moment merci.